ci xibaar yi tey la ajuma di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci mois d' octobre 2023 xibaar bi ay leeral yu jëm ci génn àdduna ak Ass Thioye mii nga xam ne suñu borom daf ko jël yàlla dogal ñu jébbal ko boromam tey ñaan suñu borom jéggal ko yërëm ko xaar ko aljana di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi muy ay mbokkam ay xeetam ay dëkkandoom yàlla may leen xolub muñ bis toftalu aussi xam ngeen ginnaaw bi ñu ko jébalee borom tey ji ci heure bi Instagram Facebook TikTok bëri na ay ëttu xibaar yoo xam ne dafay am ñu bind xam naa ay nit yu mal intentionné di wax ne Baye Fall yi ñoo ko dóor kuur mu faatu ca Touba Corniche su Gade fii nag xam naa ne ñoom am na ci ñuy bind peut-être mën nañoo sukkandiku ci yeneen ñi fee mais ñun li ñu xalaat mooy ginnaaw bi dina xóotalaat mbir mi pour jéem a xam exact lan la ndax ci suba ba tey ba nin ko jébalee borom boori 11h mosuñu dégg kenn ku wax ak faatum tudd ci mbirum Baye Fall ba nii am na ñoo xam ne boo leen ko laajoon yëgunu ko kon bu ñu yëgee lii dañuy laaj information fu mu jógee ñuy yaatal xóotal ci fàttali moom xam nañ ko xam ay mbokkam magam bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay ñoo jàkkaarloo kër te xam nañ ma dama bañ a tudd seen tur ak waxtu bi ni mu demee mooy liñ ci tuddaat ay mbiru Baye Fall yi dañ bëgg a wax ne amul benn yoon boo xam ne buñ sukkandikoo ci témoins yi gis nañ Baye Fall bu ko dóor wala ñu teg ci moom métit yuñ jot ne mën na waral lii ci moom kon dañuy jot na rek dogal suñu borom moo ñëw kenn ci ay xaritam di ay jege ñaalam yoo xam ne mosuñoo taqali ko guddeeg bëccëg ñuy ànd jëlee nañ ci moom mu wax ne bis bi nga xam ne Baye Fall dañoo ñëwoon Corniche fekk fa keneen ci xaritam moom xaritu Ass Thioye mii dama bañ a tudd tur yi toujours comme ni ma leen wax léegi rek mu am lente ak Baye Fall yi xëy na ñu doon xalaat pour yóbbu ko ak lenn ci ndigal yi nga xam daal sëñ bi teg na ko pour di ko fàttali kooku ne ñoom ñëpp ay xaritam dañ ñoo bokk dëkk Touba yaroo fi ñun ñëpp xamante na ñoom ñëpp moom mii nag xam naa mu nekkoon ca doon waxtaan ak ñoom xëy na pour ñu bañ a daal yóbbu kooku wala ak yu demee noonu ci lan doon wax ak xëccante bi ñoom ba jotoon nañ ko sax dugal ci oto bi ginnaaw bi ñuy wax ak yooyu ban mujj ko bàyyiwaat mu toog mais xaritam bii ma doon dégganteel daal jaarale ko ci mbokkam moom mii nee na ko maanaam bi jàppante yi amee ba ni mu jeexee xeex amu fa dóorante amu fa gisuñu dóor ko kuur gisuñu dóor ko dara d'ailleurs sax ginnaaw bi ñoom ñoo continuer toog di waxtaan ba ni lu ñibbee ba ni événement yi jàllee ndax yàgg na booba ak léegi dégguñu benn yoon bu mu jàmbat dara lu koy metti ab électricien la woon fa mu doon liggéey ci fan yee ci ginnaaw la boppam doon metti mu jóge woon fi dem Louga ndax moom dëkkul Touba ay mbokkam Louga lan dëkk ndeyam ak baayam ginnaaw bi nag la ko feer bi gën a yëngal ñu yóbbu ko Louga la génne àdduna ci hôpital Louga ba fa la génne àdduna ñu indi ko fi Touba jébal ko boromam ci bàqee tey 11h kon loolu mooy xibaar bi nga xam ne mën nañ ko ciy jàpp kon daal bu ñu sukkandikoo ci wax ji dañuy jàpp ne ñi ciy tudd ay mbiram di ci tudd yi Baye Fall loolu nag nañ ko bàyyi carrément te xam ne loolu du lu am te du wax ji sax déggunu ay mbokkam wax ko ay sëriñam waxuñu ko ay jegeñaale waxuñu ko li ñuy ñaan daal mooy ku ko ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko xaare ko àjjana ñu ñaan képp ku dégg kàddu gi nga dégg ko noonu te ñu setal ay mbiram di ko lënkale ak mbir yoo xam ne daal Baye Fall yi la ñaan leen jàmm baax